Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. mulkul lazi lahul wujud yaqudu li afdala jud wali ya sayyar al-hujud ijabatan bin'ami mulkul ali al-bahi al-khadim jalani asna khadim liman lahu fadlun yadum وسالني في خدامي داخلامي والميداد لشكري ربي وداد له وعود دسي سادات نبينا مقدمي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى وذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر mbokk yi maa ngi leen di jot ci kàddu bi sëriñ baa ngi leen di nuyu di nu ndokkeel waa réew mi ak mboolem fu ab jullit nekk di ñaan suñu borom jaamu yàlla gi nga xam ne ci la ñu nekk tey yàlla na ko suñu borom nangu te làqal na ko fa ñu ko soxlaa mu jox na ko
muy bis boo xam ne nag xew-xew bi ci amoon deesul dañ mukk di ko fàttali muy xew-xew bu am diggante suñu borom tabaraka wa taala ak ab jaamam boobu di sayidina ibrahima alayhi salaam mi yàlla wax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko tumma awxayna ilayka an ittabi' millata ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin muy jëmm joo xam ne ku bàyyi woon yàlla ak boppam la. mu mel ne nag saa bu ñëwee des na ca jàng ana nu jaam bi di dunde digganteem ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam. loolu su ñu demee ci alxuraan yi sayyidina muhammad indi danañ ko ci fekk. bu ñu demee ci suuratul anfaal ma ngi ña ngi cay fekk muy wax ne fattaqullah loolu la ñu séq ak yàlla nit ñi loolu lañu séq ak yàlla baal ko xel di ko wattandiku ci ay tereem di sàkku ngërëm ci ay digaleem. ba loolu weesoo itam ni ñuy dunde ak nit ñi daf ko ca leeral bu baax ne wa aslihu zaata baynikum seeni diggante it nay ra tax fu ngeen dégg diggante bu xaw a am ñagas tuuti na ngeen ca dox ba mel na war a mel. yaar yooyu mooy am nag nit ki soog a teg tànkam ci tàmbalee jëfe ndigal suñu borom fattaqullah wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. bu fekkee bëgg ngeen ñu leen wooye ay jullit jéego boobu mi ngeen di jëkk a seqi teg ca ba ca topp muy baal xel yàlla moytu ko ci ay tereem sàkk ndigalam ci ay sàkk ngërëm ci ndigalam. mu mel ne dañ ko ne jullit dëgg-dëgg mooy kan mooy mu ne innamal alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. loolu moo feeñ lool ci jëfi Seydina Ibrahima ji nga xam ne moom la ñuy dundal tey. bu dee ci suñu diggante ak nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa bëggal bokki jullitam ak ñi mu bokkal réew mi li mu bëggal boppam. laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. misaal nu ko ci suñu jëmm yi nga xam ne ci la ñuy doxee mu ne diggante jullit ak moroom ja ci bëggante ak yërëmante ak ñeewantante na xool aw yaramam dana xam ne yaram wi su bëñ dee metti benn cër dutu yëngu ngir jàppale ko ci mettitam woowee. su tànk dee metti noona su loxo dee metti noona su ay gët di metti noona. muy fi mu waxee ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasad ida staka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasad bissahari walxumma. loolu nag ci suñ jamono mën naa gën a yaatu mooy képp koo xam ne da ngeen a séq lu ngeen mën a gudd séddoo ngeen jàppe ko jenn jëmm yor wenn yaram lu cay metti rek metti ci ñépp. lépp lu nit yëkkati it tamuy lu mu war a yëkkati lu diine nangu ak taalibe nangu ko it ñépp ànd ci ak moom. waaye ni ñuy boolee dund suñu diggante ak suñu borom li war ci suñu diggante ak moom ak li war ci suñu diggante ak nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk na ko ci benn xadis boo xam ne dañu koo laaj yaa rasulallah alayka sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee yàlla dana ma gën a bëgg nit ñi gën ma bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay bàyyi àdduna bañ caa am soxla lu dul diir bi nga fiy nekk xamoo kañ lay doon lu mu néew néew nga fexe ba teg sa tànk ci ndigal suñu borom su boobaa yàlla dana la bëgg. waaye it nit ñi it soo bëggee ñu bëgg la da nga leen di bàyyee lañ yor te loo am nga woo leen bokk ak ñoom. ya rasulallahi jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an Saad ibn Saad Saaidi fa qaala ya rasulallahi dullani ala amalin ida amiltuhu ahabani llahu wa ahabani nnaas fa qaala idhab fi dunya yuhibbuka allah wasal fi ma inda allah yuhibbuka nnaas. waaye loolu bu ñu ko gënee tënk mu gàtt sëriñ bi nee na nañu settantal bu baax a baax xadis bi may bëgg a jàng te yóbbaale ko kenn ku nekk di ko nafaraka nafaraat. jële nañ ci ku ñuy wax abi mas'ud uqbat ibn amr al ansari al badri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi fi jëkkoon a jaar gaa yaa ngi fàttaliku ci ñoom genn kàddu goo xam ne jamono ju ne day mën a dox. kàddu ga mooy
nit ki su amul kersa lu ko soob na def inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati l ula ida lam tastaxi fasna ma shi loolu nag suñ ko jàngatee ci jamono ji ñu toll danañu gis ne ay waxante saa su ne day jóg ku ne di wax moroomam di ko wàññil ay weex-weexam ak ñuul ñuulam waaye suñ delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu tënku ci kersa duñu wax kenn dara te ku ñu waxee duñ ko gestu ba di ko delloo lam ñu wax sëriñ bi ne nañ ko baal xel bu baax a baax te yóbbuloo ko yonent bi daal nee na koo xam ne kersa jeex na ci moom lu ko neex na def yàlla nu ci yàlla musal sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jaamu yàlla gi ñu ci def tey mu nangu ko bu ko nangoo na ko ful te lu mu wax dana ko def inna la nudiu ajra man ahsana amala dencal nu ko te dañ bañ cee gis suñu bopp ba bañ koy soxla di ndokkeel ñëpp tey balu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp di ñaan sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñene ci digg bi ak ñene ci ginnaaw ñëpp ak ñu topp ci ñoom ak ñañ topp yàlla may leen fan yu gudd te dëgëral seeni taxawaay di ñaan yàlla it suñu moroomi jaam yi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te fekk wuñ ko ren yàlla leen yàlla yërëm sëriñ bi it nee na mi ngi leen di jaale bu baax a baax a baax kenn ci njaboot gi nga xam ne ku amoon taxawaay ci dëkk bi te bàyyi koo fi fan yi rek mi ngi ñaan ñëpp ñaanal ko kàddu yooyu sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali lu ci neex a dégg daal wala mu yomb a jàpp maa ko nettalee nam ma ko waxe woon lu ca mel ne nit ci man mii la di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyil na ko fi mu yàgg taxaw taxawaayam bi mi taxaw asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma amin amin Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer